mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi ci Walfadjri TV leeru jamono la ca gën a fës ci boppu xibaar yi wolu député Cheikh Bamba Dièye ca digg tax na ba ñii di ay député tàmbale ñaxtu Serigne Mansour Sy Djamil njiital bés du ñàkk ñaawlu na anam yañ ko amale bokk na ci ñaawlu ni yoon doxee ci réewum Sénégal ne tëddeewul njaxanaay moom njiital FSD/BJ Cheikh Bamba Dièye ne du wuyu ji waa digg ma ngay xaar ñu jël si ko ndax ñaawlu na nañu salfaañe ak yelleefam Dakar ak na mu bindoo ci wàllu marché ñaxtu yaa ngi bawoo fu ne ak wàccaayu tabaski bi ñaxtu googee sax jib na ca marché HLM ndax marchand bi la yafa ne ñoom ñoo nangu ne faw ñu sampal leen ay maanaam ay bâche yoo xamante ne daañ fa mun a jaayagum di ab foire jot nañoo sax joxoñ baaraamu tuuma ina ko jàppo ma ñu ne dañoo bëgg a salfaañe seen liggéey googule bu dee ca Pikine Ouest marché Mame Diarra war a jóg ndax terrain dafa war a jaar jaaykat ya gisuñ ca seen bopp ndampaay ak toppatoo ga ca war amuñu ko dànkaafu nañu njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram foofee ca marché Mame Diarra Théodore Semedo lañ ci àndal mbokk yi bu nes ki seema dikk ak yéen ci yaatalum xibaaru digg bëccëg Walfadjri TV leeru jamono mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi ñu fas yéene ko doorek wàllu politique ak wàllub yoon di convocation wolu Cheikh Bamba Dièye ca digg daan doon lu sookee ay député tàmbale ñaxtu ñaawlu nañu anam yañ ko defee député Serigne Mansour Sy Djamil njiital bés du ñàgg jàpp ne yi fii daal awul ci yoon ñaawlu ni yoon doxee ci réewum Sénégal ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo ca am maanaam tëddeewul njaaxaanaay moom Serigne Mansour Sy Djamil ay kàddoom ci micro Isatine. Bamba Dièye c'est un parlementaire comme moi, il a toute ma solidarité. si mbiru ko Cheikh Bamba Dièye man mii parlementaire laa ni moom am na sama jàppale am na sama taxawu ndaxte Cheikh Bamba Dièye li mu xalaat rek la wax te tamit am na sant ñu wax ko. Tous les jours je suis parlementaire. Il me traîne dans la boue. man mii saa su ne ñu daal di jël ay kàddu yu ñàkk teg ko sama der et pourtant parlementaire la am na statut parlementaire am na it statut si wàllu diine gi waaye xooluñu loolu ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo jege nguur gi saa su ne ñu yëkkati kàddu yu ñaaw de ko teg sama der gi est-ce que nguur wala yoon mos na yëkkati ay kàddu woo ñooñu ngir ñu ànd ak daal ne leen kii ngeen di waxal kat am na lu mu àndal ndaxte boo seetloo ay junni doomi aadama ñi ngi sama ginnaaw waaye ñoom fu laaluñu loolu lu leen neex la ñuy yëkkati di ko teg sama der bi. dafa wax ni jihaad bi gën jafe mooy nga fekk pour ce qui est de Khalifa Sall depuis 1 an. waaw Khalifa Sall moom yàgg naa ko wax procès politique la Khalifa Ababacar Sall dañ ko tëj ci wàllum politique tenc ko fa ñëpp xam nañ ni lii dañ ko def ngir daal di faagagal ab adversaire politique loolu rek Ababacar Sall nekk ca prison ba ndaxte mënuñoo comprendre nga jël ab nit tenc ko ci kaso bi yow si jëmu bopp nga xam ne li nga koy toppee am na ay dossiers yu bëri yoo xamante ni say ñoñ ñoo ci nekk nga dugal ko sa tiroir. la même chose et qui sont en train de se promener. mangoog ba tey ci dossier Cheikh Bamba Dièye la ñu desandi ma ñu woolu ca digg niki samedi mu lank ne du dem la mu jàpp moon ne daal nañ ko jël si ca këram ñaawlu na sax anam ya ñu salfañe ak yelleefam jàpp ne dossier yi fiy jaar muy bu Khalifa Sall ak Karim Wade politique moo ca laxasu Cheikh Bamba Dièye njiital FSD/BJ ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Diouf. démb bi 9h passé bay bëgg a yegg 22h. si laa jot ci téléphone ku may wax ni ma dafa am convocation boo xam ne daf ma ko war a jox di ma laaj fan la sama kër nekk ma tegtal ko bi may yegg sama kër minuit et quelque passé na si laay soogay jit ab këyit boo xamee ni dafa jóge ci dikk di ma convoqué ci loo xamee ni ba léegi xaw ma lu mu doon jàpp naa ni nag ak yéen ñun ñëpp ay observateurs u Sénégal lañu ci diiru at yi passé gis ngeen ay jamono yu bare loi yoon dëgg intéressé tul kii nga xamee ni mooy président wu association des malfaiteurs te bëgg-bëggam dara lu dul rek amul lenn lu muy def lu dul fii élection yi di jot ku mu mën a faagaagal ku mu mën a éliminer dana ko def ca anam ya nga xamee moom la ko bëggee nii la Karim Wade lañ ko lankale inscription am génne ko réew mi noonee it la Khalifa Sall nekk ci guto goo xamee ni dara waralu ko lu dul caay-caay ak jaay doole man député
ca bis bu njëkk ba yuuxu naa xataraayu ni waruñoo mën a accepter avancer 1 millimètre te woowuñu Khalifa Sall mu teew waaye comme caay-caay googu ak jaay doole moo lale fépp nekk ci institution yëpp dañ ko wal ba jamono yi nga xam ne respecté immunité parlementaire am noonee lañ ko fooye fu ma nekk ñu jël si ma te dinaa leen ko yombalal jamono yii yëpp nag fas yéene naa am ñaari barab rek muy sama siège bi ak sama kër kon bëgg rek ak nu ñu ko bëggee pare nañu pour defantekaat ñoom li ma am di ko wax nag mooy mënuñoo nekk ci réew di dénoncer benn mbir di ko dénoncer ba bis ay jaambur yu nekk ca biti génne benn arrêté te di ay magistrat comme magistrat sénégalais yi ni lii nga xamee ne mooy àq ak yelleefu Khalifa Sall kenn respecté wu ko kenn mayu ko mu teew ak ay avocat am kenn mayu ko présomption d'innocence te procès c'est inéquitable malgré loolu seen yoon nekku ci li ñu bëgg ñoom mooy tëj ko ba du bokk ci élection yi ni ñu génnee Karim Wade lii moo tax du ñu leen ko yombalal benn yoon ndax ñaar rek moo fi nekk ñoom ñu am li ñu bëgg réew mi tàkk wala ñun ñu am li ñu bëgg réew mi tegu ci. lu aju ci njënd ak njaay coow juddu na ca boulevard Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ba ne ca HLM foofee nag xëccoo gu tar dox na ci diggante jaaykat yafane bokk na ci ñaawlu nañu anam ya ñu bëgg a gàntale foire gañ leen fa bëgg a sampal fileeg tabaski bi joxoñ nañ ca baaraamu tuuma sax waa UNACOIS jàppoo ne noonu ci ginnaaw loole bëgg ko nasaxal dañ ci teewlu ñenn ci ñoom àddu nañ ci micro Fatou Bintou Diouf. waaw lakk bi moom ni mu demee juste mooy man dama mangoog dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo ak jafe-jafe jaaykat yooyu ne ca marché HLM doon ay marchand ambulant amoon yéene samp seen cantine ya maanaam seen bâche ya laata tabaski foire gañu bëgg fa samp jur na taw nag ci diggante ña jiite marché baak joxoñ nañ ca sax baaraamu tuuma waaye UNACOIS jàppoo dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo marché geneen ca diwaanu Pikine marché Maam Jaara la ma nga ca peggu raay ba ca ginnaaw raay jaaykat ya fa ne fipp nañu xalaat ne tamit nañ leen fa bëgg a yëkkate dëppoo ak yoon bokk na ci ndàmpaay ak toppatoo ga ca waroon a dox ga ca waroon a am amuñu ko ca train express régional bi ne mënatuñu gi ni mel waaye nag dànkaafu nañu njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram dañ leen di teewlu ca marché Maam Jaara ci micro Théodore Semedo. terewuñ projet bi jàll mënuñu tere projet jàll mais ñun li ñu jaaxal mooy Macky Sall bi muy ñëw dafa ni yoonu yokkute la waxoon ñu toog ànd seeg moom fii ñun dañuy rébellé wu ñu si bëri Pikine gii lañ dëkk ginnaaw raay mu ñëw indi PSE pour avancer nit ñi wala leneen mais depuis bi mu toogee ba léegi secteur informel gisuñu seen bopp si lenn projet nag ak a neex muy defar yàlla na defar ak jàmm dëkk bu mel ni Panal tôt ou tard da ko fii ba mais lan moo gën a bon defar ko ba pare toroxal saw askan moo teguwul fenn PAM donc mënuñu koo fal marché bi lu mu deedee di génne recette di dem si keesam ñu fal ko marché Mame Diarra ñu fal ko ministre boobu ba tey ñëw fi projet bi am ñëw fi dépp am ñëw fi gisuñu ko nit mënu la wax nii la mel kon liggéeyaluñu dara amuñu fu ñu jëm te ñun amuñu fuñ ko jooyee lu dul ci Macky Sall mu yëkkati ñu amuñu fu ñu jëm lu dul génne leen marché bi dem ci loxoy neen li ñu fay do dara parce que benn bés nga koy lekk mu jeex maire bi masu fee ñëw PAM donc masu fee ñëw buñ ñu recasé wul mooy xaw ma ba Macky Sall ku sant Sall ku sant Giro leneen ak lépp bu soobee yàlla fii dootu fi am benn carte bu amul moom li ñuy def ñun ñëpp xam nañ ko Macky Sall moom Pikine gii Pikine dootu fi am li mu bëgg mënuñoo nekk fii tout près même pas 2 kilomètres ak Thiaroye ñu ñëw jël ay site jox waa Thiaroye dédommagé leen jox leen ba pare ñun joxuñu ñu fenn fu ñu nekk li ñu joxe buñ ko naw ay 400 000 ay 300 000 yooyu du dara mënuñoo nekk fii tout près même pas 2 kilomètres ak Thiaroye ñu ñëw jël ay site jox waa Thiaroye dédommagé leen jox leen ba pare ñun joxuñu ñu fenn fu ñu nekk li ñu joxe buñ ko naw ay 400 000 ay 300 000 yooyu du dara. xam nga lu ñu bëgg ñu utal ñu fu ñu jëm fu ñu liggéeyee ji moom la ñu soxla ñun bañu ñooy dem mais nañu yóbbu fu ñu xam ne mën nañ faa toog di fa liggéey di fa suturlu. dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo dañu dem ca Saint-Louis kuréel ga ñu duppee MAD di mouvement pour la synergie des actions de développement jot nañ ko samp foofee ca diwaanu Saint-Louis ngir feggoog soxna ya fa ne ca quartier Diamaguène ak HLM ngir ñu xool naka la ñuy suqaliko ngir mun a moytu ndóol ndaje gi ni mel jot nañ ko amal foofee ca Saint-Louis Mouhamed Lamine Baye mayor kàddu kuréel gi ñu duppee MAD ay kàddoom ci micro Gabriel Barbier.
gis nga ku mën da ngay jëf Mate dafa ñëw pour jëf wax gi du bare dañuy liggéey te dañuy liggéey bu rafet bu sell parce que yéen moom seen mouvement yéen a moom seen ay action yéen a moom seen bopp yéen a moom seen carte électeur loolu lu am solo la suñu carte électeur duñ ko jaay duñ ko maye dañu koy def foo xam ne dafay am njëriñ ci ñun te loolu bu le 24 février dina leer da leen fekk ci li ngeen nekk ñu defal leen ay caisse yu bees dugal ci financement te dañ leen ko daan lebal jox leen financement def ay registres yoo xam ne dañ ko toggaat càmbar ko liggéey ko ba nga xam ni ku nekk dana ko mën a suivre ak ñi ngeen àndal ak encadreur bi jox leen ay carnet de compte yoo xam dañ ko bind ba mu rafet nekkul ay carnet ñuy jënd fële rek loolu la pour lan parce que xam na ni yéen ku leen jàppale ngeen dem ku leen jàppale wu ngeen dem Diamaguène HLM Léona Ndar benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar Mate dafa ñëw nekk seen mouvement pour la synergie des actions de développement du mouvement boo xam ne dafa ñëw fële di leen ñëw rek forcer leen ay activités ak ay actions mais dafa ñëw parce que si yéen leen bokk yéen a ko moom mu fekk leen ci li ngeen nekk fexeel ak lu nekk lu mu ci war taxaw ñu taxaw ko taxaw anam yu rafet ndax moo tax ngeen porté ko def ko seen yëfu bopp jàpp naa ni Mate fi mu nekk nii saf na ci Ndar saf na sàpp ndax depuis 100 jours tey la ñuy def 100 jours ci existence bu Mate mais jàpp naa ni lii dal na xel en 100 jours nga mobilisation bu rafet nii ñëpp yëg ni ñu ngi ci biir ñëpp yëg ni mouvement bi seen mouvement la loolu jar na sant yàlla. ca diwaanu Diourbel bu dee ca Touba ndaw APR ya fa ne jot nañu amal ndaje ngir nas seen pexe xool naka la ñu gàntalee opposition bi ci yooyu lee vote tànneefu njiitu réew su ko defee ñoom ñu mun fa am ndam doon na lu yitteel ndawu parti bu njiitu réew mi Macky Sall di APR ndaje waxtaan gi ni mel Mamadou Matar Sarr ma nga fa woon. APR saa su ne dañoo gis ne day ñàkk ay élection fii ci Touba jot na nag président de la République Macky Sall soppi doxalin gën a sóob ndaw yi jox leen ay poste de responsabilité su ko defee ñu mën a wëlbati mbir yi ndaw yi nekkee ci APR ñoo ko xamle ci ndaje mi ñu doon amal ak taskatu xibaar yi. Bassirou Mboup moo yore seen kàddu. di woote muy ay ndaw yi parti bi ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ ne ndaw yi parti bi lu baree bari ci liggéeyu parti bi fii si département bi ñoo ko yore wala boog ñoo ko doon def li ci ëpp. ay sentinelle lañ bëgg a doon tur bi ni muy wuyoo lañ bëgg a wuyoo doon ay républicains yoo xam ne suñu parti bi di alliance pour la république képp ku jóg jëm ci ndax ndaw ma war a nekk fer de lance parti fii si département bi lim fi war a def lu baree bari def na ko waaye xam nañ ne des na des googu mu des nag mi ngi aju ci liggéey bi nga xam ne war nañ koo liggéey ci terrain bi te ndaw yi amuñu matuwaay 100% yoo xam ne amoon nañ ko pour dem ci terrain bi. ñoom ndaw yi dolli ci ne jot nañu booloo di xàccandoo di dóorandoo te teg ci suuf xiiroo ak ŋaayoo yi ñu dëkkee su ko defee ñu mën a dégg wiiw ci Touba. ñoo ngi lancé appel suñu mbokki appel si yëpp intérêt personnel bu waay mën a am ak suñu leader yi nga xam ne ñoo nekk mag ñëpp mbooleem intérêt bu waay mën a am actuellement benn intérêt rek moo ñu boole benn soxla rek moo ñu boole mooy ñu fexe ba falaat président de la république. loolu mooy suñu objectif bi nga xam ne moom lañ am yéen ñi nga xam ne nag kenn ku ne say intérêt la ak ay boobaa ñu jëmaat ko mais fi mu toll nii daal dañuy lancer appel ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci parti bi ak mag ñi ñu dajaloo booloo ñun fépp fu ay liggéey baax na nañ liggéey rek ci compte président de la république. ñoom daal kàddu nee nañu kat fal président Macky Sall fii ci Touba warta jafe ndax lim fi jot a réaliser. fii ci dëkk bi ci Touba président de la république def na fi ay réalisation yu bari malgré loolu lépp mënta feeñ ndax boo dee xool autorité bi boo dee xool réalisation bi nga xam ne moo gën a rëy ci plan Sénégal émergent mooy autoroute Ila Touba bi da koo jël indi ko biir Touba gis ngeen assainissement wu Touba lim ci def mbooleem ay chantier yoo xam ne bu ñu ko doon lim tey fii la ñuy fanaan te njariñul Sénégal loolu duñu xool kenn duñu ko xañ. Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio-télévision Walfadjri.
Matar Sarr ci géew politique bi la ñu desandi ak coalition Benno Bokk Yaakaar gane ca Golf Sud ñoom itamit amal nañu ndaje ngir waajal élection présidentielle 2019 ak fexe ba jëmmal parrainage mu ñeel falaat njiitu réew mi kii di Aïda Sow Diawara dikkaat na ci ay réalisation njiitu réew bi Macky Sall ak nguuram ca Golf Sud ay kàddoom ci micro Théodore Semedo. Benno Bokk Yaakaar dañu bëgg président ñu élire ko premier tour loolu waxtaan la war nañu dem si ñi nga xam ne bokkuñu Benno Bokk Yaakaar wax ak ñoom ndax ñu yokk ñu mbooloo waaye loolu ñi ngay yónni ñu dem fa nga waxtaan ak ñoom moo tax comme golf dañ ko diviser en zone ñu daje waxtaan ne borom zone yi nañ leen expliquer lan la ñu war a wax ak nit ñi ndax élection yi am na lu bees dañ ko élargir ci ñëpp képp kuy candidat foog nga am ñu la parrainer pour nga mën a nekk candidat loolu lañ ko def pour wàññi yàq-yàq bare boo xoolee Mali barke démb rek ñaar fukki candidat ak ñeent moo fa amoon te candidat yëpp ay 0,0,0 xam nga loolu yàq la donc pour éviter yooyu yëpp moo tax ñu ne nañ indi parrainage bi nga xam ne képp koo xam ne candidat nga day fekk mët nga candidat am nga ñu nekk sa ginnaaw donc loolu yëpp waxtaane la foog ñu waxtaane ko ak sunu nit ñi nga xam ne ñooy dugg si biir nit ñi pour ñu convaincre nit ñi foog ñu wax leen réalisation président ci Sénégal waaye li ñu ñor mooy fii ci golf lan la fi président def ba tax ñu war ko jàppale ba élire ko premier tour donc loolu waa réalisation yi moom bare na li ñu gënoon a sonal ñun ci golf mooy mbënd mi bu tawaan lycée Parcelles kenn du fa mën a jaar ginnaaw mairie ba dox mi def fa nekk ba budget verte tey jii bu tawee defe naa ne ca minute ya koy topp rek ndox mi yëpp dem kon loolu réalisation la yoo xam ne bu rëy la si ñun man dama daan wax ne bés ba réussir loolu rek sama mandat gagné naa ko. wut ay maîtres nageurs yu fa nekk jël ay xale yoo xam ne ñu nga fa di yeddu ñu lëkkaloo it ak police ak sapeur yi pour que xale yi bañ a sangu waaye xale yi kenn mënu leen teree sangu donc waxtaan wi jeexagul ñu ngi ci mesures yooyu ñu jël doyul parce que terewul nit ñaa ngi lab ba léegi te xale yi da ngay gis ku lab léegi ñu génnee ko tëral ko terewul ñeneen ñaa ngi continuer di sangu donc waxtaan la boo xam ne foog xale yi seen papa yi seen yaay yi ak ñun ñëpp ñu waxtaan si. waxtaan geneen jëm ci wàllu microfinance kuréel gi ñu duppee association professionnelle des systèmes financiers du Sénégal jot na ko nas ñañ ca doon tàggat lim bu takku ci ñoom jot nañ leen jox seeni lijaasa ngir ñu mun caa béy seen waar dañ ci teewlu Mamadou Dieye. Suite à une formation rigoureuse et concluante, l'association professionnelle des systèmes financiers décentralisés du Sénégal a gratifié 50 de ses membres ayant suivi une formation dans la gestion de la microfinance. C'est une cérémonie qui rassemble tous les acteurs du secteur, tous les ministères concernés, les directeurs généraux des institutions. Alors, pour les récipiendaires, je les félicite d'abord, mais je les encourage à persévérer sur cette voie. seen bopp association professionnelle des systèmes financiers décentralisés bu Sénégal doon sargal ak jox li jaasa juróom fukk ñu bokke ci bile kuréel te it doon fa tàggatu. li ñu dajale mooy waxtaanee microfinance li ko sabab nag xam ne suñu ay employé la ñu leen di defal formation alors formation boobu mi ngi concerné ñiy gérer agence yi ak agent de crédit yi nekk ci terrain bi yàlla dogal na ne microfinance comme secteur boo xam ne yàggagul trop dafa laaj fu ñu toll rek ñuy yeesal xam-xam yi loolu nag def nañ ko ñaari at ren nag ñetti promotion ñoo doon génn. am mbégte lool bokk ci ñenn ñu nu bàyyile bi leen ndaje Adama Thiam di ñaaxaat ndaw yu ñu fa joxe seen di jaasa laata muy dikkaat ci tolluwaayu microfinance fii ci mim réew. gën a góorgóorlu rek gën a sax ci jikko yu rafet yi nga xamee doomu réew mi maanaam njub fonk sa doomu sa moromu doomu Adama. jàppale ko ci li nga xam ne soo ko ci jàppalee mën na avancer. soo xoolee banque classique yi ñu ngi def seen liggéey mais ñu bëri ci doomu réew mi gisuñ ci seen bopp ndax conditions yi ak ni ñu soree nit ñi alors que microfinance c'est un service financier de proximité. ñoom it ñu am mbégte lool Samba Lawbe Ndiaye di kenn kun doon sargal si ñetteelu promotion bu agent bu crédit bi di rafetlu anam biñ leen doon tàggatee. am sentiment contentement bu baax a baax. Par rapport ak diplôme yi nga xamante ni jot nañ ko tey
donc di xamal ni liggéey bu metti la woon mais tey yàlla def na sotti na kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax. formation bi moom formation bu intéressante la. li ñuy xaar bëri na parce que xam nañ ni chaque jour attentes yi day yokku waaye ñu gën a góorgóorlu rek xam ni aussi liggéey bi moo demee noonu donc à chaque fois ñu essayer perfectionné wu. loolu daal la ñu bëgg pour secteur bi mën a développé wu. ci teewaayu kilifa yu bari kuréel bii di APSFD Sénégal daal di pëttaxlu ci bile xew-xew ngir fàttaliku ak delloo njukkal itam Aliou Ndiaye bu fi nekkoon kenn suñu njëkk a taxawal système mutualiste d'épargne bu crédit fii ci Sénégal ak ci Afrique. ñu ngi koy jaajëfal Mamadou Dieye mbokk yi lu nuyoo tàggatoo jot na ci xibaaru digg bëccëg gi ci Walfadjri TV leeru jamono jaajëfal Cheikh Tidiane Diop mi ne woon ci machine bi El Hadji Ousmane Sène ne woon ci réalisation xibaar yi mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg Walfadjri ñu yendoo ak jàmm ak programme leeru jamono yàlla na jàmm yàgg sax fi